yàlla laay da ngay defal jàmm jékki-jékki ñu lay kenn TikTok si dëkk bi ngay kaa rek ñu lay TikTok dëgg la waaw baax na laay nag bu ñu si jógee dañuy tàbb ci ki nga xamante ne moom mooy Bass Thioung laay nag Bass Thioung nag gis nañu barkaati démb Pape Diallo da ko invité fële fi nga xamante ne ni moom mooy midi plus waaye moom it tamit ñu laaj ko aussi laay ñu laal ko fu sensible muy diggante moom ak waajuram yi laay nag loolu na nekkoon benn histoire bu triste bi nga xamante ne Bass Thioung mu ngi ko doon nettali Pape Diallo parce que mu ngi koy xamal ne ko bi ma amee ñeenti weer la sama papa génn àdduna après mu ngi naan Pape Diallo ne ko man sax man sama papa man xaw ma ko mu ne ko ay nataalam dong ci laay gis mu ne ko wante bi may soogee dugg aussi si musique mu ne ko dégg naa lu ne mu ne ko parce que man ñu may njëkk a xamee si tëggum coon waaw cung Bass Thioung voilà Bass Thioung voilà merci beaucoup nee na moom ci loolu lañ ko xamee nee na wante nag amul nag laay lu mu ci déggul waaw nee na yaayam gëm ko jàppale ko si taxaw ko mu ne bokk na aussi ci li ko ci gën a métti parce que tey nekk na tey ku siiw ñëpp a ko ràññee macha allah am na soxna am na lépp mais nee na te waajuram bu jigéen fekkeewul nee na loolu bokk na ci lu ko gën a métti ndax papam fekkeewu yaay fekkeewul laay nag loolu nag nekk na histoire bu triste bi nga xamante ne Bass Thioung mu ngi ko doon nettali keroog Pape Diallo fële nga xamante ne moom mooy TFM ci midi plus waaw xam nga tey moom liñ ko dàkkantelee cung dèjà rek instrument yooyu rek nekkul benn instrument ay instrument yu bëri la mun na nekk ba 6 wala ba 5 wala ba 4 te noonu la ko munee nag macha allah non nit moom li nga mën lan lay dàkkantelee xam nga ni Bass la tudd Serigne Bassirou ñu dàkkantelee ko cung boobu nag mooy instrument bi nga xamante ni moom lay tëgg tamit ci la fële ñu ngi ñaanal ay waajuram yàlla na yàlla oyofal seen kaw te yërëm leen moom mu nekk tamit jàmbaar xam nga tey day am mbir yoo xam ne boo ci nekkee bu ñuy wax ci mbir yi rek maanaam ci li nga nekk buñ ciy wax rek jàppal ni suba dina baax te it bu fekkee yow doo nekkoo koo xam ne doo dégg waxi ni da ngaa gëm sa bopp tey da ngay continuer di gëm li nga doon parce que booy jaay sax guro wala Dakar boo ko gëmee da nga ciy génn booy jaay socc boo ko gëmee di nga ciy génn mais tey moom dafa gëm lim doon def da koo gëm daan ni suba mën naa cee am lii tey yaayam la deseel tey loolu yaakaar naa ñu si bëri képp kuy liggéey rek bëgg nga sa yaay lekk ci sa teraanga fekkee sa tekki mais nag tey bu gessoo ay magam yu jigéen rek day mel ni gis na yaayam li mu doon defal yaayam mën na koo defal li mu bëggoon a defal yaayam boobu mën na koo defal ay magam yu jigéen wala ay nijaayam ay rakki yaayam lu ci mel ni ay magi yaayam bu leen ko defaree rek daanaka day mel ni defal na ko yaayam waaye tamit yaay daa fort ci doom ndax bu koy nàmpal du koy tiim waaw loolu moom daanaka dëgg la mais moom mu nekk ku jàmbaare moom Bass marqué ay empreinte am fii ci Sénégal mu nekk loo xamante ni Sénégal mu nekk ci loo xamante ni pour nga génn fi daa xaw a jafe parce que yoon bi day bari ay xaaxaam léegi nag moom weesu na xaaxaam yi moom xëy na dina xool li nekk ci kanamam ci lu baax mu jéem ci gën a xuus liggéey pour yóbbu musique bi feneen ak feneen parce que dafa def création bu garaaw tey mi ngi ci benn rythme bu neex boo xamante ni rythme boo xam ne ñëpp a koy fecc boo xamante ni tamit boo koy déglu sa xol day féex ñu ngi koy ñaanal di ko encourager di ko jàppal dina baax yow moom Bass Thioung mu nekk sunu frère nekk sunu waay yàlla na yàlla def jàmm waaye tamit Sénégal nit ñi ay nit kese lan erreur mënta ñàkk waaw képp ku xam ne wax na ci yow safaan tey peut-être mën na nekk erreur mais bu fekkee mi ngi nekk artiste rek moom it daa boot bukki waaw xaj da koy bëgg ndax daa am nu mu mel yàlla na ko yàlla defal jàmm mu gën a continuer ci kanamam yàlla na ci taseel ay mbir yu baax yàlla na ko yàlla defal jàmm moom Bass Thioung ak képp koo xamante ne nii yaa ngi ci keppaaram di liggéey ak moom yàlla na leen yàlla defal jàmm te it mu xam ne ñàkk yaay lu métti la waaye tamit ñu ngi koy ñaanal rek mu gën di muñ moom Serigne Bassirou Thioung borom Thioungi borom li nga xamante ne ni mooy qu'est-ce que tu veux aisément fou de ça loolu moo ko way Chéri Diarra Vaz waaw léegi ñu ngi koy ñaanal jàmm macha allah jeune la ba pare laay am na fulla am na fayda ba pare gëm na aussi boppam parce que moom bokk na laay mën naa ne si jeunes yoo xamante ne ni actuellement nii si biir musique bi lu ñu woy rek mbooloo bi dañ koy bëgg waaye laay sénégalais aussi dañ koy parce que ku dem laay ba ñu lay sélectionné pour nga dem Qatar kon jàpp naa ne kooku nekkatul léegi laay artiste bu ndaw comme li nga wax rek yàlla na ko yàlla may xolum muñ parce que tey ku nekk laay boo yoree sa waajur fa mu lekk ci waaye comme li ñuy wax rek yow da ngay bëgg rek mais yàlla aussi laay moom mooy dogal ñun duñ def lu du wala merci ay waay laay dégg français macha allah
laay bu ñu ci jógee dañuy je dispose parce que da ngay sabablu rek waaye yàllaay dogal waaye ñu ngi koy ñaanal ndëgër laay mu gën a gëm boppam xam ni àdduna mooy doxee noonu moom bas jaajëf comme ni nga ko waxee laay dañuy tàbb si nga xamante ne mooy Père Mbaye Ngoné moom nañ gën ko xamee ci émission gis-gis fële si Sen TV moom nag laay na yëkkati na kàddu jëmale ko ci vidéo yi nga xamante ne fan yii yëpp dañ koy génnee di ko jëmale si yi laay si biir dëkk bi nee na yenn saay xale yi jigéen yooyu noonu nga gis laay ñuy yore audio yi wala di yore aussi ay vidéo ñoom dañ ko daan sekk ak ay kilifa du samay kàddu nag kàddu Père Ngoné la moom moo ko wax nee na léegi nag ñooñu nag laay si la ñuy profité xam nga di la jéem a teg santaat naan la boo demulee ci parti bi wala diw mii de tey boo waxulee si deram lii ma yàq yow sa image léegi nag Père nag nee na ñooñu di moytu xale ndaw yi nee na kilifa yi nañuy moytu xale ndaw yi ñuy fréquenté parce que léegi jamono ji daa am nit ñoo xam ne surtout jigéen ñi ñu ci bëri waxuma ñëpp nag ñu baal ma mais daa am ñoo xam ne dañoo capable mbaa du coupable criminel teg ci coupable criminel tey day am ñoo xamante ni ñuy wane seeni image ci TikTok bi wala ci Instagram bi wala ci Facebook bi tey pour ñu pilipande la du dara ci ñoom parce que kuy wane say cër say parti ci télé wala ci internet tey pour mu yàq nit du dara si moom nga nit ku yàq sa bopp ba pare pour nga yàq nit du wàññiwu la dara mais tamit liñ Père Ngoné wax dëgg la ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi bu ñuy dugg nan dugg ci ñi nga xamante ne ñi ñoo jar a dugg mais am na boo yoo xamante ni ñu ci nit ñoo xamante ni boo duggee ci ñoom rek suba mën nga ci am conséquences yoo xamante ni doo xam foo koy nittilee mbaa da nga koy rëccu da nga koy rëccu naan su ma yëgoon tamit booy waaw fekk tamit daam ñoo xamante ni buñ la amee rek tey mën nañuy fexe di def ak yow ay vidéo wala ñu def ak yow ay message yoo xamante ne ni tey doo ko mën a bañ te it li ngay séq ak ñoom la léegi nag yooyu noonu ñoom mën nañ koy sauvegarder maanaam garder ko tey bu erreur amee seen diggante rek ñu génnee ko yow bu boobaa ngay xam ni kii kat ndekete man lii la bëggoon ci man amu ko ci man léegi liñ jotoon a séq da koy génnee ci dëkk bi tas ko nit ñi xam ni man nit ñi xam ni kilifa gii tamit da doon kii mais ku ci nekkul ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi mais ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy xale yu jigéen yi tamit nan def attention nan xalaat suba ni dañuy am njaboot wala ku ci amut njaboot tamit yaa ngi ko wala nga dem sëyi waaye boo yàq nit bay bëgg ñëw di sëy ci koñam loolu tamit musiba la di yàq nit te ki ngay yàq fa ngay ki lay mujjee xamoo ni ba xam ñoo bokk koñ wala ki lay mujjee tak xamoo ni ba xam ñoo bokk kër ay mbokk la merci beaucoup waaw yooyu yëpp da nga ko war a moytu jigéen daal jigéen de li may wax rek sutura si yàlla li ñuy dunde waaye suturaal sa bopp tamit ñoom dañ ko war a def moo gën ñuy jéem a yàq kilifa yi daam ñoo xam ne suñu borom moo leen def ni nu mel te nit moom ni ko yàlla def ba ko ni ko yàlla def rek dëgg la tey ni ko yàlla def rek yàlla moo tax mu def ko yow ni la yàlla def nga jéem a xool bu fekkee lu baax la nga kondi ko bu fekkee lu bon la nga jéem a ñaan yàlla xool noo koy bàyyi daal mu changé la mais tey booy ñu ci bëri yàkkamti nanoo am ay kilifa moo tax tey ñu ci bëri dañuy xeeb seeni morom tey dañuy xeeb seeni morom parce que seeni bëgg-bëgg lan dul mën a am ci seeni morom mais tamit bëy day ànd ak moroomi bëyam waaye bu demee ba ca dex ga di bëgg a ànd ak jaset dañ koy lekk bugulee ànd ak cere waaw bu bëggutee ànd ak cere bu demee dañ koy mooy loolu mais bëy da ngay ànd ak say moroomi bëy képp koo xam ne am nga sa maas nga ànd ak moom lu la ca fekk nga xam ne lii moom ci fekk mais boo demee fekk koo xam ne moo la mag ëpp sut la lees ëpp lay sagar gën dugg ci moom waaw gën laa doon dara ci réew mi nga dugg ci moom bëgg koo yàq dan lay yow yaay yàqu rek billaay yow sax yaa mujjee perte laay parce que tey coow li laay même bu fekkoon te woon jëmun na aussi feneen parce que yow bu fexe ba am dëgg tey ci kaw kooku dëgg la que yow laay tey balaa yow tey avocat lu yàlla xam ne doy na moom mun na am moo fukk ak ñaari avocat yëpp ñoo tegal la ko mais lan ngeen séq fay mujj avant ngay génnee ay vidéo lan ngeen daan séq loolu lay wax ji te waxoo ko léegi nga bàyyi ba mbir am nga bëgg a yàq ay vidéo di chantage waate di yàq der nañ leen xoolaat jikko yi daal laay defaraat encore jikko yi la nañ leen defaraat toogaay yi toogaay yi non daa am ñu koy war a def la waa ji di wax laay nee na femme qui est yi jar naa laa ci def femme qui est ñoo xam ne ñoom ñoo war a defar seen toogaay mais am na ñoo xam ne ñi ngi toog fi ñu war a toog voilà boole patak organisé voilà ñi war a defar seen ba pare am na ñoo xam ne ñi ngi def li ñuy def te kenn yëgu ko dëgg la te ñu ngi koy def ci sutura suturaal seen bopp mais ñi nga xamante ni suturaalul seen bopp ñoom ñoo war a defar seen toogaay ñi jël kilifa yi di leen pilipande maa ñoom ñoo war a xoolaat seen bopp laay nag buñ ci jugee